nit moom amul lu dul dogu nee na lii bañ koy tudd nee na keroog moom ak Cheikh Ibrahim mii ñoo toog ak ñeneen ñu fekke jataay ba nee na bis booba ñu toog di tudd lii booba 15 bu ñu jëndee pasti sax nekkul woon ci suñu loxo waaye gis ngeen nag mbiru yàllaa ngi nii moom nee na ki nga xamante ni bi moo sampoon lii nag nee na moom li nga xamante ni bi moom la fas ci koo kii mooy lu mu def moom góor googee yàlla ànd ci loolu kooku di Cheikh Mawlana Cheikh El Hadj Abdoul Aziz radiyallahu anhu nee na lillaahi waroon na fekke lii ba gisal ko boppam nee na moom de yéeneem weesu woon na fii waaye bu ñëwoon ba fekke lii dina xam ni it lu ëpp lii kat mënu fee am fii mooy lii fiñ mën a yem lii kat fi leen mën a yem ci jamono ji alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin nee làmp yi di fi tàkk di leeral nee na kon yàlla ci yàlla amiin yaa amiin amiin yaa rabbal alamin yàlla leerale seen lépp amiin yaa ci biir ak ci biti amiin nee na yàlla ko yàlla def amiin amiin yàlla ko yàlla def amiin waaw ok sama benn